alhamdulillah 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 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu همامة وادي الدوي ويك الأسجعي تحرك لي حب تجان المفزعي ألم تعلمي أن الغناء محيج رصيد هوى في القلب غني ورجعي أقوله بلا يخفى إذا رام كتمه يهدكه وجد بداخل أضلعين ñu ko tàmm def at bu nekk dañuy jox oustaz mu def ñaan su defee ñaan ba pare ñu doog a dugg ci sujet bi incha allah. balaa ñuy commencé waxtaan wi ku nekk na def fatiha salaatul fatiha. réunion bi nag ordre du jour bi ci ñetti point lañ koy tënk. premier point bi mooy cuisine wàllu waañ bi. deuxième point bi ci wàllu organisation les concernés. troisième point bi ci wàllu santé les concernés. balaa ñuy dugg ci ñetti point yooyu nag dañuy jox sëriñ bi mu dalal gan yi nga xamante ne ñoom ñoo teew ci jotaay bi. bu ñu paree ñu doog a dugg ci point yooyu ñetti point yi nag point bu ci nekk am na sous point bi nga xamante ne war nañ ko waxtaanee mais loolu balaa ñu ci développé dañuy jox sëriñ bi mu dalal gan yi bu dalee gan yi ba pare ñu dugg ci point bu nekk ñu énuméré ko bu ñu paree dinañ jàllale micro bi. bu ñu jàllalee micro bi képp ki nga xamante ne jox nañ la kàddu dañuy sàkku ci yow nga présenté wu wax ñu sa tur ak sa sant ak fi nga dëkk ak organe bi nga xamante ne moom ngay représenté. ndax loolu moo ñuy permettre bu ñu paree kenn ku ci nekk doléance yi nga xamante ne ni présenté nga ko fii sëriñ bi bu ko étudier ba pare dinañ la mën a woo wax la point yi nga xamante ne moom lañ si jàpp ak sëriñ bi duñ si tënk dañuy jox sëriñ bi mu dalal gan. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di gërëm jotaay bi di gërëm suñu kilifa yi toog fi bàyyi seen itte yëpp ñëw toog di nuyu sang yi góor yi ak sang yu jigéen ñi dañ xam ne li ñu waral oote bi dara warulu ko dul ak jàmm dara warulu ko dul ak mun a booloo pour ñun ñëpp ñu doon benn waaw islaam julli ak or yëpp balaa njëriñ bi di teew jàmm dikkal la ñu ngi rafetlu nag bu baax ndax nga ootee ñëpp bàyyi seen itte ñëw toog loolu yombul kon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal ci temps bi ngeen perte ci ak yiw ngeen ñëw toog fii di dégloonte ñu mën a sottante xalaat mën a wax loo xam ne dëgg-dëgg gàmm goo xam ne ñun ñoo ko moom man ak yéen ñoo ci bokk yem lu waaye jëf sa bopp nga ko jëfal ndax màggaluñu guddiw kenn xataa man Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bi ma gëm du guddeem la ñuy màggal kan la ñuy màggal mooy guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne jullit yëpp ñoo ko bokk ñoo ci bokkandoo yem kon amul sikk kenn ku nekk yow cër ba nga ci am moom laa ci am kon bu leen nangu mukk man ma gëleen bëgg yonent bi te bëgg kooku rek mooy bëgg boo xam ne mucc nga ciy jëlee ak njëriñ point yi ñu ci waxtaanee li tax ñu woote pour ñu waxtaan man point bu ma gën a amal importance ci point yi mooy naka la ñu war a mën a def ba waañ bi mën a séddaliku kenn ku nekk mën a jot ak cëram ba jafe-jafe du am ñu woote waat ngir lan am na borom xel yu sell yi fi ne ñoo xam ne mën nañu participer ci gàmmu gi gis noo xam ne bu ñu ko waxee ñu jël ko bind ko def ko not yaakaar naa bu ñu ko jëfee njëriñ dina ci am ndax Yonent bi dafa ne boo gisee loo xam ne luy yàq te waxoo ci kaasoo ci gis jëfewu sa doole mu ne jàppal ne bu yàqoo yow ca nga bokk kon ci loolu lañ leen oowee loo xam ne ñun ñoo ko bokkandoo yàlla nag dafa am fu mu ko jaarale ñu ne gàmmu gi Baye am moo koy organisé waaye gàmmu gi nañ xam ne gàmmu commune Jaxaay la département Kër Massar moo ko moom te gan yi di ñëw suñuy gan lañu du ganu Baye am kenn ku nekk na jàpp ne gan gi di ñëw sama gan la man maa war a recevoir gan yi boo defee loolu sax xel jàppal ne mucc dina ci am njëriñ dina ci am loolu moo waral ñu débloqué loo xam ne secteur bu ne yëg ne gàmmu gi du gàmmu Baye am rek du gàmmu unité 20 rek la waaye gàmmu
commune bi la département bi la. ci loolu lañu moo tax ñu woote réunion boo xam ne mënoon nañ yem suñu réunion rek réunion yi ñu doon def déedéet dañoo woote réunion boo xam ne général la mbooleem activité yu fi ne yoo xam ne dañuy yëngatu ci cër ak yaay yor ay mouvement ñu woo leen wala ay mbootaay ñu woo leen pour ñu mën a dajaloo pour ñu xool nu ñu mën a defee kenn ku nekk gis sa bopp ba loraange du mën a am. ñu ne dinañ samp ay waañ ñi samp nag cër bu ne dafa am ku ko yelloo heure buñ sampee waañ ca bërëb nañ fa génne imam ba ak chef de quartier ba tibbal ko ngir lan njëriñ mun a am. defuñu nit dajale benn mouvement fële rek wala benn mbootaay fële rek wala mbootaay bu nekk ñu ne dañ lay jox cër ak waañ ak lii loolu même buñ ko mënee sax yaakaar naa ne loolu du rafet. mbootaay buñ jegewee nañ xam ne mbootaay gi jegewoo nañ mun a ànd pour booloo pour mun a gis seen bopp ci programme bi ndax defuñu ngir kenn ku nekk ñu jox la loolu lekk déedéet ndax kenn ku nekk boo yeewoo yaa ngi joxe sa kër dépasse waaye li ñu def loolu pour lan la pour mun a fédérer ñun ñëpp ñu xam ne ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay ñoo bokk lu ñu bëgg li ñuy dimbali ci loolu nag mooy il faut ñu ubbi suñu xol yi moo jiitugum dindi suñu xel yi ne programme bi programme baay am la loolu moom buñ ko dindee suñu xel yi rek jàppale mbir mi dina mën a avancer nañ jàpp ne kenn ku nekk yow yaa war a mën a doxal mbir mi xaajuñu ci kenn génnewuñ ci kenn ñëpp ñoo ci bokk yem kañ ngeen di xam loolu nit amoon xalaat bu rafet wax ci nga gis kon dañ koy jëfee ndax loolu lañ gëm. surtout wàllu santé bi bëgg naa ñu waxtaanaat ci ndax loolu lu am solo la gis nga bu ñuy mayee deret yéen soxna yi yéen a war a jiitu ci loolu yéen ndaw yi yéen a war a jiitu ci loolu ndax kat képp ku sauvé doomi aadama benn bakkan boo ko sauvé jàppal ne sauvé nga àdduna bi yëpp te li ngay mayee loolu mën na ñëwaat ba këppwaat sa kaw sa njaboot wala sa doom wala sa rakk moo tax ñuy ubbi loo xam ne ak jaamu yàlla la boo xam ne sew la te nit ñi xamuñu muy lan mooy maye deret waxuma sax faju bi waxuma ko de ndax faju moom nit moo am métit moo tax mu dem faju yi waaye maye deret nit mooy am soiam ak bëgg-bëggam dem toog maye deret te yàlla rek a tax loolu na nga xam ne loolu lu ko gën a kawee jaamu yàlla amul loolu nag maa leen ci invité sama yaay yi ak sama morom yi ak mboolem ku dégg wax ji rek yàlla na yàlla yombalal la nga mun a maye deret ci bis boobu. léegi mooy nag yi nga xamante ne ni moom la doon séddale daaw mooy cuisine décentralisée yi daaw moo nekkoon première édition bi te wax na ko léegi ren da koy répété waat am na si ñi nga xamante tamit interpellé nañu ay mbokku taalibe par rapport ak question boobu noonu comme bu ñu jàllalee micro bi kenn ku ci nekk boo xamee ay question si loolu nga posé ko si waañ bi la ñuy continuer ba léegi te xam naa loolu jigéen yi lay gën a concerné mooy organisation waañ bi bëgg nañ tamit mbootaay yi fi nekk comme ni mu demee woon daaw bu fekkee am na li nga xamante ne gis nañ ko dañ ko war a changé dañ koy souligner comme ça ñu noté ko lépp li nga xamante ne ni gis nañ ko suggestion la te amuloon daaw dañ koy proposer comme ça ñu bind ko bu ñu paree commission de comment dire ça de pilotage xadara bi dinañ toog ak sëriñ bi waxtaan si point yooyu yëpp lépp li nga xamante ne décidé nañ ko képp ki nga xamante responsable nga te joxe nga sa tur ak sa numéro téléphone dinañ la woo wax la li nga xamante moom lañ décidé ci loolu. deuxième point bi mooy wàllu organisation bi yaakaar naa ni moo yor gàmmu gi te loolu à partir de jeudi lay commencé ba dimanche loolu point bu yaatu la kenn ku ci nekk buñ si tollowee dinañ jël notes yi nga xamante ne ni ak suggestions yi nga xamante ne moom la assemblée bi di joxe. troisième point mooy wàllu santé Baye wax na si wax na si don de sang bi am na si yeneen points yi nga xamante ne war nañ ko si développé mais monsieur Colib moo ngi fi moo ñu gën a maîtriser sujet bi bu ñu eggee foofu si point boobu moom la ñuy njëkk a jox kàddu mu wax bu pare ñu jàllale micro bi. léegi képp ki nga xamante bu nga intervenir rek boo yëkkatee sa loxo dinañ la jox kàddu mais xam naa dañuy njëkk a jox jànke comme ça moom mu def mu nekk premier intervenant incha allah. da leen a jox ngir déglu leen ngir li nekk ci yéen ngeen wax ko te wàllu waañ wi li ci aju dafa bari ma souligner ci benn affaire rek boo xam ne daaw dafa sedd sama xol Baye am mii bu yëkkatee nag ak la koy togg bu joxe ko tudd imam tudd chef de quartier. mooy bu xamoon beneen notable bu nekk foofu dina ko tudd ne tibbal leen ko daaw Binta An daa def lu mel noonu comme moo jege police ba bi ñu ko joxee moom dafa tibbal waa police ba yóbbul leen fekk ñun boobu fii waaj nañ pour tibbal waa police ba yóbbul leen kon li jaadu mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk fa hôpital bi malade ya fa tëdd te seen waa kër daal leen indil añ bis boobu ki toggee côté bii moom moo fa war a yóbbu yow foo mën a dëkk rek la nga jege ñooñu yow yaa leen war a mën a sóoraale ci loolu moo tax kàddu gaa ngi noonu ñu jox leen ko bu ko defee kenn ku ci nekk na nga xoolee na mu gën a rafetee nga waxee noonu
Baye am ku dégg ni mu waxee léegi nga xam ne day bañ kenn ku blessé kenn moo tax kàddoom mu tënkee ko noonu kon kàddu gaa ngi noonu ñu jox leen ko ngeen wax ci wàllu waañ wi ndax li ci aju bari na. man sama xalaat ci cuisine bi daaw mbootaay yëpp jóg na ñëpp taxaw nañu liggéey bi rafet na macha allah jigéen ñi daaw moom macha allah sappo peut-être dina am ñoo xamante ne tamit dinañu gis loo xamante ne man gisuma ko mais man daaw li ma gis franchement parler daaw moom meilleur. ñoo ngi nuyu Baye am bu baax di ko sant di ko ñaanal yàlla mu guddal fanam Baye am yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla guddal sa fan ndax lii nga def ku baaxul mënoo ko ndax yàlla mën na laa jox cër ba pare te joxe yombut yow nag yàlla dalaa jox cër li ba pare macha allah joxe bi nga di ko def man nag maa ngi lay sant bu baax xam naa ñi fi toogit ñëpp ñi ngi sant ndax li nga def danga ñoo sagal danga ñoo siggil ndax fu nekk kilifa nekk na fa ñun ñu am kilifa bu mel ne yow ci biir Jaxaay di la tiitaroo di la sagoo di la ndamoo ndax yow ñëpp la war a tiitaroo ku am ku mel ni yow ci biir dëkk man nag waañ bi li jànke wax rek laay wax. keroog moom wax dëgg yàlla ñëpp gis nañ seen bopp ci gàmmu gi ñëpp gis nañ seen bopp ci gàmmu gi man 17 laa ñëwoon fii ne ko 17 laa nekk fekk maa ngi dëkk fii ma ne ko waaye 17 laa miin ndax am naa fi fukki at ak juróom-ñett kon foofu laa gën a miin ñu ngi nii sama gannaaw bi ma demee chef de quartier bi woo naa ko bi ñu paree tibbal naa ko tibbal imam bi ba ñu ñëw ba foofu ñaanal ñu ne leen kat lii jëm na kanam kon Baye am ñun dañ lay ñaanal. ma tënk tuuti ne cofeel gi ma am ci Baye am lu ko indi dafa ay màndarga yu nga xamante ne mag ñi duñu ko wax ni nit ki boo ko nattee ci kàddu daawa mu méngoog kàddu renam jàppal goro ngoo ko waaye gor piire ngi nii jullit piire ngi nii yal na la yàlla lafal catt may la gudd fan ci darajey Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam benn bi mu am ñaari suggestion rek yu nga xamante ne dama ko ci bëgg indi bii njëkk moo di ci suñu jëmmi bopp ñun ñii ma jël Baye am teg ko de côté ñu ñoo ngi ñàkk fulla ñoo ngi ñàkk fayda ndax moom am na fu mu jokk wootewul gàmmu kër googu gàmmu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la woote ba pare ñu koy seetaan moom ci boppam muy ñokki poosam di ñu jox naan ñu teral leen seen bopp ñàkk fulla weesuwul loolu gannaaw moom mi ngi ñokki bopp paasam poosam di ñu jox ndimbal na ca fekk loxo borom mi ngi ñuy woo ci fu nga xamante ni tuyaaba la yiw la ba mu jeex nañ ko ci fekk si ci nan amul murit amul xaadir amul laayeen amul tijaan Seydina Mohamed la woote na secteur bu nekk formé benn daayira soppey Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam ubbi kees bu nga xamante ni Seydina Mohamed moo ko moom Serigne Touba moomu ko Seydi Hadji Malick moomu ko Cheikh Ahmed Tidiane Sy moomu ko Baye Niass moomu ko Seydina Mohamed moo ko moom ndax daaw ñëw naa fi déglu ren ma ñëwaat fi déglu gisuma benn secteur bu ni ñun dajale nañu nangam pour jàppale ko ci bés bi ñàkk fulla ak ñàkk fayda weesuwul loolu nañu leen góorgóorlu ba déwén bu ñu fi ñëwee nag secteur bu nekk ni ñun ñoo dajale lii pour jàppale ko Baye am ci guddi Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam bu ko defee am na respect yu nga xamante ni ñoo ngi fi def jekkul rafetul waxtaan bu ñëwee nañu waxtante dëgg te yàlla tax bu fekkoon ni quartier bu nekk di ko waajal weer wu nekk bu dee juróomi dërëm wala téeméer yaay seet lu la Seydina Mohamed jaral nga jox ko trésorier ba bu at mii bu bés bi ñëwee kon kenn du ñëw ci Baye am naan ko daaw kenn tibbalu maag ren kenn tibbalu maag nangam déedéet kon ko loolu amagul moom wax nañu boppam nañ ko ci fekk si jàppale suñu bopp jàppale ko ndax gàcce la nit yëkkati alalam jox la sa déwén sa ngeen di ñëw di rànd kon kii naan njaween bii naan tibbalu ma ngayeen bii naan tibbalu ma kon nañu jël la ñuy nga xamante ne moom la ñu Baye am di jox mu di nag ak la ci topp ñu jël ko togg ko ba mu baax
bu benn ndab dugg ci benn kër nañ ko yóbbu ci daara yi alquran yi ak ci hôpital yi ñun ñii kenn ku ci nekk ba nga xamulee Baye Am yaa ngi doon lekk boo xamee Baye Am yaa ngi lekk boo gisatul Baye Am yaa ngi lekk nga de bu dee sombi nga togg sax nga togg ko sa kër te loolu nga jël ko yóbbu ko ca daara ja su ko defee kenn dootul ñëw taxaw naan daaw tibbaluñu ma ak ren tibbaluñu ma lañ leen am fulla ci suñu bopp Baye Am wax na ko waruñu gën a bëgg Seydina Mohamed Seydina Mohamed du pour Tijaan bi Seydina Mohamed du pour Layen c'est pour toute l'humanité yéeféer yi ni wul ballee sax ci Seydina Mohamed nanu bokk ñoo nanguwul mais ñun ñi nangu nañu ko jëfee nañ leen ubbi keesu Seydina Mohamed gox bu nekk ka fa nekkal sëriñ bi mu ñëw représenté mu comme man maa ngi dëkk 11B man xaw ma ci taalibe 11B yi ku dul sëriñ Baye Sall mii mu ubbi kees bu nga xamante ni Seydina Mohamed woo moom weer wu dee mu nekk képp ku nga xamante ni Seydina Mohamed jaral na la nga yëkkati sa ñaar téeméer wala sa téeméer teg fa bu bés bii ñëwee nga ni kat 11B dajale nañu temps lu ñu bàyyi am jox ñu boole ko ci su boobaa nag dinañ ko mën a togg mu wéet ci kër yu ci bare ndax moom bu nee nañu tibbal imam bi tibbal chef de quartier bi kon tibbal nañu ñëpp waaye pour ñëpp nag ña ca des ñu bañ a xiiroo ak ni ñaayoo nañu jël la ñu togg yëpp ñu yóbbu ko ci daara alquran yi yóbbu ko ci hôpital yi ñu ñaanal Baye Am yàlla may ko gudd fan te yàgg fi loolu ànd ak wér. ñun pare nañ pour ànd ak yow ginaar sax boo ñu ko fi bàyyiloon ñu xam ne lii sax teraanga la barke la ñeel ñun ñëpp la kon pare nañ pour ànd ak yow te incha allahu rabbi danañ dox ci jéego yi nga xamante ne waxuma la gàmmu gi rek waaye gàmmu yi ci topp yi di ñëwaat yëpp incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee danañ jot ci jéego yoo xamante ne ngir mën a taxawal ay nag wala taxawal ay teraanga dégg nga indi la ko ngir rek jub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye ñëpp la bëgg Baye xàmmewul murit xàmmewul tijaan xàmmewul chrétien xàmmewul laayeen li ñu koy jàppalee nag mooy bu gàmmu gi jubsee ñun ñëpp ñu xam ne suñu gàmmu la nañu yokk suñuy ceeb yi ñuy sóor ci suñu kër nañuy raxas suñu kër ba mu set yaatal gan ñi ubbil leen bunt yi togg yu neex yu mucc ayib yu tubaabe yu civilisé yu tegu ci temps yu jox ko jaam yàlla yi. gàmmu gi nag moo ñu tax a ñëw ndax Amady Dia mu ne nañ ñëw teewe gàmmu gi incha allah ñu ne lépp luñ ci mën dinañ ko def soobee yàlla. di am cant gu rëy nag di wax ne it lii ñu yàlla defal fierté la ci suñu commune dañoo war a sant yàlla bu baax am na commune yu gën a yaatu suñu commune jiituñu te amuñu lii ñu am te man wax bi yëpp li ma gis mooy lii nii dafa rëy dafa neex man lii rek ku mu suurul leneen waratulaa suur lii ku mu suurul leneen waratulaa suur man de lii ñu ma gis tey ak lii ñu Baye Am defal moo ma gënal jox ma ñaar fukki nag ne ma togg ko ndax lii won nañu ne gàmmu gi du gàmmoom suñu gàmmu la gàmmu commune u Jaxaay la kon ñun waa Jaxaay dañoo war a rey suñu bopp. yal nañu yàlla may ñu def ko ay déwén ci barke Seydina Muhammad mi moom bés bi Baye Am nuyu nañ la jox nañ la sa wàccuwaay bu baax a baax kon nii naa ñun at bu jot dañ daan ñëw ak suñu délégation dañu gën a ñëw jàpp si nu mu gën a rafetee Baye Am ñu ngi sa ginnaaw. ay jullit bu ñu nekkee dañuy fàttalante ko lu baax déglu nañ wax yëpp am na solo am na maanaam waaye am na lenn loo xamante ni seetlu nañ ko te loolu ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel muy lan ay nit bu ñu àndee dañoo war a ànd ci dëgg mooy lan mooy ihdina siraatal mustaqim kan mooy loolu ak lan mooy kooku mooy jëmm yonent yàlla Muhammad ki li ma leen waxoon démb ki sancam liggéeyam ñàkkam mu ñëw mu ne leen ñëw leen ñu jëriñu yéen loolu sax ñun suñu wàllu bopp waruñu ko nangu li tax mooy que même buñ ñu waxul am na lum ñu nëbb ci yonent yàlla Muhammad am na njëriñ bu mu fa jëriñu mu nëbbuñu ko ban njëriñ la fa jëriñu mu nëbbuñu ko mooy njëriñ bu Cheikh Ahmadou Bamba jëriñu woon te dund fa téeméeri xat te turam mu ngi woy romb na téeméeri xat li Alaji Maalik jëriñu woon ci yonent bi moom la découvrir di ko jëriñu li Baay Ñas gis ci yonent sallallahu alayhi wa sallam moom la gis moom mu ñëw bëgguñu ko wan waaye ñun suñu bët muur ko wallaahi Maalik jërëjëf Allahu akbar Baay Xam jëmmi mayu yonent yàlla Muhammad la yonent bi moo ñu may Baay Xam Baay Amadou Camara yonent yàlla Muhammad moo ñu ko may man ak yow Baay Am waxante nañ ma ne la gént naa yonent sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ak man ma nekk ak yow te maa ngi ko gént depuis maa ngi nekk Mbuur di gis leeru yonent yàlla di wàcc bi ma ñëwee dëkk fii gis yi leeru yonent sallallahu alayhi wa sallam di wàcc sa kër
Malick mii moo toog xalam bi muy xalam moom la doon xalamal yonent yàlla Muhammad ma ñëw fekk la fa ne Malick dee ma xalamal rasulillahi jaaraama du dëgg ma wax la ko yow sëriñ bi nga yëkkati mbóot nga ne ma mbóot bii nii sama sëriñ moo ma ko jox musuma ko jox ku yàlla sàkk man maa la ko may ngir yàlla ak yonent ma xam ne yow da ngaa am connexion direct connexion direct nag képp ku ko weddi bul activer sa connexion téléphone partager boobu bu amee rek leneen mun na xam léegi nag man li tax ma jël kàddu mooy bëgguma ñu naxante te damaa bëgg ñëpp jëriñu ana papi kaay damaa bëgg ñëpp jëriñu sëriñ bi day jël alalam di ko dugal ci guddi yonent yàlla Muhammad aka neexoon ñu naan sama guddi la wallaahi boo doonoon sama guddi du ma ci changé dara guddi Muhammad si laa koy def di wax lu ma neexee mais mu doon guddi baay xam munoon na ko tuddee sax guddi sëriñam wala mu tuddee ko guddi jabaram wala mu tuddee ko nu mu mënti doon waaye mu tuddee ko guddi yonent yàlla Muhammad maa ngi leen di wax nag képp koo xamante ni bëgg nga jëriñu xam nga am na ñoo xamante ne dañoo bëgg jokk dañoo bëgg gis résultat mais ku jokkuwul nooy jokkoo képp ku jokkuwul nooy jokkoo nit ki yow boo fekkee da ngaa bokk ci dara yow yaa war a yëkkati sa xaalis di ko ci def loolu mooy mahabba diggante taalibe bi ak sëriñam diggante yow ki nga bëgg te kenn du def ci yonent bi di génn léegi rek damaa bëgg képp koo xamante ne nii toog nga fi gëm nga yonent yàlla Muhammad génneel sa xaalis nga teg ko ci kaw taabul bi ana papi jógal taxaw ñëw fii yonent yàlla Muhammad la ñuy laajalu ma bàyyi am li mu yor na ko téye soxluwuma sa xaalis xanaa nga joxal yonent am man sama fukki junni mu ngi nii maa ngi koy jox ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yéene sëriñ bi mooy ñoo ñëpp ñu ànd nekk benn maam quartier bu nekk ci bés boobu nga xam ni que ñun benn famille lañ benn bopp lañu ñu ànd commencé si seetal suñu quartier maam suñu unité seetal suñu ay biir kër te xam ni événement bi suñu événement si quartier boobu ñu dëkk d'abord balaa ngoon ñuy daje pour jàppale sëriñ bi ci dalal ganam dalal sëriñam muy Baye Ousmane Dieng wolof dafa wax ni lëg bu lekkee alam na ko gërëmee coy suñu dajee fii tey ceetu Baye Amadou Camara di wax ay baaxam di wax li muy jariñ jaxaay nañ ko gërëmee ki nga xam ni moo def ci moom ba mu tax tey jii ñu toog fii waxtaan ak moom kooku nag mooy Baye Ousmane Dieng at mu ne day jóge ba Kaolack ñëw teewe ci gàmmu gi kon dafay jaadu ci programme gàmmu gi ñu jàpp ni tàkkusaan dañoo war a dajaloo ñun ñëpp ànd ak Baye Amadou Camara teeru ko ganam teeru ko sëriñam muy Baye Ousmane Dieng. nun waa Jaxaay am na commission boo xamante ne sii mooy commission santé kenn ku ci nekk gox ba nga dëkk na nga sensibiliser nit ñi nu ñëw maye deret ku fa am cas social boo xamante sii war naa dugg néegu góor nga mobiliser ko mu ñëw bi ci des it mooy lu jëm ci wàllu organisation bi bu nu ko bàyyi ak taalibe yi rek wala nu bàyyi ko ñi nga xamante si ñoom ñoo dëkk unité 20 unité bu ci nekk fu waañ nekk na nga mobiliser donte la ñaari nit la wala ñetti nit wala lu ko ëpp mu ñëw bokk ci organisation bi nga xam si moom na ñuy def fii ndax mbedd yëpp war naa set lamp yëpp war nañ koo taal gan ñëpp ñoo leen war a teeru noo leen war a teeru ñoo leen war a indiqué nu ñëw ci bis bi kon maa ngi ci soññi sama bopp di ci soññi ñëpp di wax ni yàlla na yàlla defal nu jàmm defal nu xéewal defal nu sutura ba nu fekkee bis bi ba fekk ko téeméeri at yu tàmbaleen ci barki yonent yàlla Muhammad. man damay ñëw ci aspect commercial bi économiquement ñëpp xam nañ ne am na lu bëri loo xam ne seetlu wuñ ko mais ñi nga xam ne dañuy yëngu ci njënd ak jaay jour boobu am na lu bëri lu mu leen apporter ngir yàlla bul leen ko xañ nañ leen aménager benn espace boo xam ne dañuy def benn annonce képp ku am loo jaay yére dàll carax lu mu mënti doon ñëwal ci bërëb bi nga toog teg ko fa jaay ko fa parce que kenn ku nekk di ñëw dafa am mission booy andi ci événement yu mel nii kenn ku nekk ak sa objectif. kon képp kuy jeune lépp loo jàppal mu dëgër te xam ne yàllaay borom jaam ñi kenn mënu dara kenn amul dara bu kenn yaakaar ne yow la tey jii ñun Jaxaay bu ñu amee ku ñuy topp moom mii lay doon moom Baye Am
mais ñun de topp man mii toppatuma kenn ku yàlla bind jaralatoo ma ay daw ay xel déedéet sunu borom teral na ma waaye moom mii fu ma diri ma topp ko ndax daf maa won ma gis du zaahir de baatin laay waxee ku bëgg lu baax a ngi nii toog. ñuy yëngu nag ci côté santé ay at yu bëri ñoo ngi dox ci mbirumu gàmm gi fii donc ñu bokk ci commission santé bi jël ko di ko doxal de boobu ba tey mu doon benn comité boo xamante ni ñoom Issa Camara ci lañ nekk ñoom Ibrahima Ouattara ci lañ nekk ñoom Fatou Awa Samb fa la nekk ak Kadiata Kandé ak ñeneen ñun nag moom depuis bi ñu amee datu gàmm bi lañu commencé jóg tooguñu donc ñun suñu liggéey commencé nañ ko bu yàgg te ñoo ngi ciy dox ñoo ngi ciy wax ñoo ngi ciy jëfee te ñoo ngi diisoo it suñu biir dem nañu ba jàpp nañ ñun fi mu ne nii chaque vendredi sax dañuy gisee uniquement pour jéem a xool lu ñuy def bu gàmm ko jotee lépp luy volet santé ñu matale ko ñu am ci nag ay mbébét yàlla ak jaam ak bëgg bu yàlla ak dogalam mbébét yi ñu ci am nag ci ndigalu kilifa gi di Baye Am Camara mooy nan lañu war a tëjee ba volet santé bi bu bés ba jotee gannaaw bi ñu toogee waxtaan commission ñu boole ñoo ak ay taalibe Baye Am ñoo xam te ñu ngi ci biir commission bi seen boobu bu njëkk ñu ne ñoom bëggoon nañu ren ñu jéem a xool lu ñuy def ba changé comme seet nañu at yëpp journée bi day xat te ñëpp dañuy bëgg ñëw xool seen bopp te duñ ko matee dañuy dem ba finalement dañuy mujjee arrêté programme parce que day dem ba guddi ñu leen lu ci seen xalaat ne ñoom bëggoon nañu ren bu dee mën na nekk ñu xool ndax duñ ko anticiper consultation ñu commencé ko vendredi jëm samedi bi ñoo ngi ciy waxtaan bu fekkee yàlla dogalee aussi ñun ñu am luñ ci bëgg incha allah rabi donc consultation dañ ko commencé arjuma bu jeexut ñu yeggali ko samedi bi parce que ñu ne samedi bay xat loolu mais nag nañ bàyyi xel ni samedi bi moom mooy bés bu màgg bi samedi bi moom mooy bés bi nga xamante ni ci lu bëri ci lay xew donc consultation bi day continuer samedi bi également ci biir loolu ñu ne lan lañu war a soxla pour askan wi ñu ne war nañ soxla consultation médecine généraliste mooy koo xamante ni boo ku ñëwee mu consulter la ba la xoolee ba pare waxtaan ak yow bu dee am na lenn loo xam ne xalaat na ko ci yow mu conseil wala mbind la garab nga dem ci pharmacie bi fi nga xamante ni fi lañ koy joxee ñu jox la ko gratuitement moom mooy côté consultation généraliste bi. généraliste bi am na aussi consultation ophtalmologue maanaam mbirum bët nañu xool mbirum bët yi képp koo xamante ni également am nga problème bët bés ba jotee ba fu ñu yéen nañ la xool te doo fay dara mais nag doo fay dara bi aussi bu fekkente ñoom dinañ indaale seen i lunette maanaam bi nga war nañ jëndee peut-être 15000 francs wala 25000 francs wala 30000 wala 40000 francs nañu fexe ba mu jaay leen ko ci lu néew 2000 wala 3000 kooku aussi ñu ne ndimbal na ci fekk loxo borom donc loolu na am mbirum bëñ aussi dinañ ñëw consultation borom bëñ bu fekkee dañ xool nañ sa bëñ ñu xool ne yow bëñ bi kat jam na ba yàqu dañ ko war a dindi bu dee ñoom xalaat nañ war nañ ko mun dindi nañ ko dindi loolu tam na bokk ci consultation yi ñëw ni ne également war nañ ci boole vaccination xale yi vaccination xale yi ci la bokk parce que poste santé bi ñoom volet santé la ñuy dawal ñoom tam war nañ fi ñëw taxawal seen stand pour ñu xool carnet xale yi koo xamante ne am nga vaccin boo xam ne raté nga ko wala manqué na ñoom ñu jël en charge daal lay vacciner ñu ñëw également mbirum xarafal xale yi xarafal xale yi nag jot nañ ci waxtaan parce que at bu ne gis nañu day yokk bi ñu ci waxtaan ak Baye am aussi nee na moom comme day yokk pare na moom tam pour yokk comme pare na pour yokk nag ñu noon est-ce que ñun duñ jéem a xool ñi nga xamante ne ñoom lay leen nécessité ñi koy yellool dégg parce que bu fekkente da nga naan consulte xarafal xale rek xale bu am 1 an ñu indi ko te kooku tollagul fi mën a xarafee peut-être di nga xañ keneen ko xamante ni tolloon na ci te mënu ko ay waajur mënuñu ko duñu ko xañ mbañ xaraf ñu noonu nag dañoo bëggoon ciblé moom sax moom yéen na moom nee na peut-être 5 ans jëm kaw mais ñun sax demoon nañ ba xaw a sori na ñu peut-être 12 ans parce que ku toog ba 12 ans kan xarafa la lu war mooy peut-être say mbokk wala say parents ñoo amul moyen ñu la war a xarafee loolu dong ko toog ba suuf mais bépp xale bu judd ba am juróomi at jëm kaw au moins boobu bu fekkente ne sa waajur am nañu lu ndaw war nañ la xalaat pour ñu xarafal la ñu noonu mais loolu lañ ci gën a waxtaanee suñu biir entre 5 ans bi ak 12 ans bi ñu xool fan la ñuy jëlee base bi jëm ci kaw le nombre également nañ ko déterminer pour ñu xam exactement ñaata la ñu war xarafal donc je pense que Awa Dione ñëw na fi sànq nee na moom ñoom dañu am benn kuréel bu yëngu ci loolu
donc Baye am je pense que ni am jël na ci note ñun tam jël nañ ci note nañ ko jéem a jege ba xam ñoom tam ban apport la ñu mën a andil ci loolu parce que sëñ bi dafa noonu moom am na kuréel boo xam ne muy waxtaan ak ñoom su ko tax xarafal boobu pour que boobu bés bu jotee ñoom ñu ñëw xarafal ñu xale yi mais ci biir xarafal aussi dañu ne woon comme fii ay stang lañ fay arrêté stand yi dina toll ci juróom benn stang donc benn bi nga xamante ni moo waroon doon juróom-ñaareel bi dañ koy poste santé boobu parce que boo dee xarafal xale dafa laaj foo xam ne dafay am hygiène am qualité am lépp foo xamante ni du am benn microbe comme ñu jëm ko defee ci poste santé ba bi nga xamante ni moom moo nekk suñu biir unité 20 képp koo xam ne war nañu xaar ba bés bu jotee dañ leen orienté ñoom ñu dem foofu jël leen fa beneen bi ci des également mooy bu ñu dee xool côté don de sang bi may deret bi parce que je pense que am nañu fi jot a waxal bu may deret importance bu may deret am ci gox may deret non pas nit ki da nga ñëw may deret mais ba may deret da lay permettre yow nga xam si yow yaram donc li mu fi indi mu ngi permettre mu ngi permettre population bi ñuy faju di xool seen wér gu yaram xam lu nekk ci ñoom ak lu nekk ci ñoom parce que deret bi ngay ñëw maye ñëw nii ñu jël ko balaa ñu ko jox beneen malade bu ko soxla buñ demee ci laboratoire dañ koy seggaat ko xool ba xam amul benn jàngoro bu ci nekk avant ñu koy jox malade buñ ci see jàngoro ki nga xam te moom mayoon nañ ko woo nang ci jekk ak teranga ne ko kat bu ñu defee sa bilan bi lii ak léegi lañ ci gis bu dee li ñuy faj la nañ la orienté booy fajoo bu dee leneen aussi nañ la ko wax donc loolu aussi am na solo te may deret dañu toll ci par bi nga xamante ni tey ku doon dem ci hôpital yi nga xam ne wax dëgg yàlla deret doon na loo xam ne kenn mënu ko jaay du lu ñuy jaay du lu ñuy fabriqué dooy dem pharmacie soxla deret nga dem ci deret laa soxla ku la ëpp xam-xam ci man bi tey bu soxloon deret du xam-xam moo koy jox donc ay waay yàlla rek ay góor yàlla lu yàlla baaxee ñooy dem de temps en temps dem ci banque de sang yi tàllal seen loxo ñu jël tuuti seen deret te deret boobu ñuy jël ci nit ki buñ ko jëlee tey balaa ngoon da ngay renouveler waat say cellules maanaam globules yi nga amoon yu bees mooy ñëwaat nga gën a amaat cawarte gën a amaat jàmbate gën a taxawaat gën a dëgëraat donc loolu aussi am na solo lu baax a baax a baax parce que ñii ba tey xamaguñu lan mooy don de sang don de sang li ci gën a am solo mooy bu ñu la boomee pare 5 pathologies la ñu xool ci juróom nañu xool ndax sa groupe sanguin ban la am na solo parce que dégg ngeen bu ñu nee léegi képp ku wax bu permis bu amul groupe sanguin dañu la wutal permis ñëpp daw nañu ci banque de sang yi dem fay ñu defal leen kayit boobu ñu yóbbu ko mooy bu njëkk bi ci topp mooy nañ la defal dépistage sida xool ba xam am jàngoro boo xam te moom la ñuy wax jàngoro sida kooku tam am na solo beneen bi mooy nañ la defal dépistage bi nga xam te moom hépatite B boobu tam am na solo trop parce que hépatite B ci jamono ñu toll mi ngi sonal nit ñi nit ñaa ngi ko yor dox ak moom duñ ko xam mu leen di sonal balaa ñu ko xam c'est trop tard nga dem ci phase xam te ni day def cancer finalement da ngay mujjee faatu dañuy def également dépistage hépatite C aussi dañ koy def di ci def également dépistage moom mooy syphilis te tey nit ku ne ci ñun nii boo doon dem tey ci hôpital xam nga ngeen ne hôpital mais hôpital principal bu fa doon ñëw faju lii lu mu gàtt di nga fay 30 000 jëm 40 000 francs ñu def la loolu donc bu ko bàyyi am kamar indee ci gox bi ne képp ku bëgg a faju ñëwal nga faju donc nit ñi dañoo war a daw si ñëw may deret may deret bi nga ci am yoolu suñu borom dina la permettre yow tam nga xam si wér-gu-yaram donc loolu am na solo bu loolu weesu également ñu yëgal waa population Jaxaay nañ ñëpp ñëw taxaw surtout la jeunesse de 17 ans ba keroog nit am 60 ans mën nga may deret ci kaw nga wér mais nag deret aussi fu nga may il faut nga wér ku wérul mënoo may deret condition bu njëkk mooy il faut nit ki wér bis ta mooy jigéen bu wérul comme ni ñu ko waxee jigéen bu ëmb mënul may deret koo xamante ne également yaa ngi nampal bu bees mënoo may deret donc il faut nga nampal ba xale bi am at ak la ci topp pour nga war a mun may deret donc li ñu leen yëgal mooy ñoom Issa Camara ñoom ñëpp ñu ngi fi toog ñoom nañuy liggéeyal ci mbir mi médecins yi nga xamante ne ñoom ñoo war a ñëw ci bés bi ñoo ngi waxtaan ak ñoom kuréel yi médecins yi kuréel infirmiers yëpp ñoo ngi waxtaan ak ñoom donc li ñu ñaan kay bu leen fexe ba ñu indi leen ay médecins ba pare fii duñ gis kenn ci volet yooyu ñëw leen sagal bés bi. yàlla yóbbuñu ci jàmm ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla fajal suñuy aajo jotaay bi yàgg na xam naa tàmbale nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim dañ koy yëkkatee ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi gërëm ñëpp seen teewaay.